dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp muy AGT News tey kàccox bi dafa dikk ci Macky Sall ak mbañal gi nga xam ne am na ko ci Ousmane Sonko xanaa xamoo leen ni bëggul dégg sax turu Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection présidentielle bu 2024 daanaka question de vie ou de mort la maanaam bakkanam bile la ci tekk du ko may fenn fu mu yaakaaree ay jébbalante lenge foofee ca palais de la république loolu nag xel xalaatu ko ndax lépp loo xam ne nguur may na ko te yàlla xam na ne bari na dina ko jël jëfandikoo ko ngir gàllankoor Ousmane Sonko mu dugg ci palais bi nga xam ne mu ngi ci avenue Léopold Sédar Senghor. fantasiro gi dox ci seen diggante xóot na xóotaay goo xam ne Macky Sall du ko may dara ci wàllum politique dogal bi jël nañ ko yàgg na boobu la jamono sax daanaka coow li nga xam ne dox na ci diggante Ousmane Sonko ak Soxna Sile amagul fii ci réewum Sénégal mu nekk dossier boo xam ne ca ndorteel ga lu privé la waaye dafa mujj nekk dossier d'état dossier boo xam ne nguur ak Sénégal da ci moy ngir mën a faat kii di Ousmane Sonko yàqal ko léppam lu jëm ci wàllum politique ndax dara ëmp leen ci ni Ousmane Sonko lenn dong mooy mbébétam mooy nekk njiitu réew bu Sénégal. loi bu Sénégal nag ki nga xam ne moom mooy njiitu réew bi daanaka nappaaje ko ci la dëkk lu ko neex lay def ci loi bi ak saa bu ko neexee. fi mu nekk nii ñenn dong ñoo ciy wax muy waa société civile opposition bi dafa mel ni yëguñu ko tinuñu ko Ousmane Sonko njiitu réew bu Sénégal Macky Sall du ko mës a baal wéeje gi nga xam ne def na ko secret financier de la république yi nga xam ne bëccëgu ndar kam la ko fésal waaye nag ci poñ boobu ñu jàpp ni ba fii amul benn mbir boo xam ne weddi nañu kat ci moo tax boobu la jamono dañu jël dogal dàq ko defe ne kat dina tumburanke tëj gémmiñam waaye nag terewul Ousmane Sonko gëm-gëmam wëy di sonal wét nguur ak Sénégal nguur goo xam ne ca ndoxteel ga dañu ne kat dañu yore réew mi ci anam boo xam ne dafay vertueuse waaye nag tey li ñu gis daanaka réew mi mu ngi ci guuta jamono yooyu dañ ne kat Ousmane Sonko mile dafay sax xilaaf faw ñu dog ko ndax waa ji boobu la jamono am na tànk ci assemblée nationale am fa taxawaay boo xam ne kenn du ko fàtte abadan dayiman gannaaw si gi nag li ci xew yépp topp ngeen ko bés bu yàlla sàkk bi ci mujj mu ngi am ci njeextalu ay bés bi ñu génn ñu bëri jàppoon ne mbir mi ay gént la léeboon léppoon waaye nag xam leen ni mbir mi dëgg la muy kilifay Sénat yi nga xam ne dañu leen dax ba ci gundar kàmm génn ab décret tabb kilifa yu bees tey kàccox bi fii la génne ci yéenekaay bii di Le Témoin. AGT News. Merci pour la confiance renouvelée à votre chaîne préférée AGT News. Macky et sa haine viscérale contre Sonko. Vous ne comprenez donc toujours pas qu'il ne veut point de lui. Sa non-participation à la prochaine présidentielle, il en fait une question de vie ou de mort. Il ne lui donnera aucun espoir de faire une passation de service avec lui. Ça jamais. Ce n'est point être défaitiste que de le dire. Mais il usera de tous les leviers de l'État et Dieu sait qu'ils sont innombrables pour lui barrer la route qui mène à l'avenue Léopold Sédar Senghor. Leur contentieux est si sérieux qu'il ne lui laissera aucune chance de survie politique. Aucune, c'est déjà décidé depuis l'éclatement d'une affaire qu'il disait privée et qui est devenue un brûlant dossier d'État sur lequel il s'accroche comme une bouée pour l'achever. L'éloigner de son désir d'être le président de ce charmant pays. La loi, celui qui nous sert de président, a l'habitude de s'y essuyer les pieds. Il en fait ce que ça lui chante, sans trop se préoccuper des états d'âme de ces gens de la société civile, les seuls qui donnent de la voix face à la couardise de l'opposition. Le chef ne lui pardonnera jamais d'avoir mis sur la place publique les secrets financiers de la République, sans que soient jamais démenties les distorsions financières qu'il dénonçait. On l'a foutu dehors sans ménagement, en le privant de ressources, pensant qu'il allait se calmer et ne plus fourrer son nez dans les dossiers de l'État, un État dont la gestion se voulait vertueuse avant de se révéler calamiteuse. Le bonhomme se voit pousser des ailes et leur rend la vie difficile à l'Assemblée nationale. La suite des événements, le dernier acte en date ayant été posé ce week-end, ôte leurs illusions à ceux qui pensaient que tout cela relevait d'une affaire privée, une histoire de fesses entre un opposant et une Katia Pan.
C'est plus sérieux que tout cela. En tout cas, depuis l'éclatement de cette affaire privée, si ce beau pays semble assis sur des braises, il vit dans une situation de ni paix ni guerre. Le limogeage de tous les membres de la Sénat, en plus de son manque d'élégance et de pudeur, sonne le glas d'une république arrachée hier. AGT News.